balaa moo xam ne moom du dara. na essayé mu bind benn livre. waaw ket ci Sonko bañ koo tudd ci dara. xool ba xam nu muy toll. bañ cee tudd wala mu ne émission moom du ma koy defati du ma tuddati Sonko fenn. waaw mu xool ba xam ñaata vie lay am wala nan lay demee nga xam ne leer. Sénégalais exemplaire parce que normalement tey dañu waroon jaale njabootu kooku métti lu dëj boobu waaye ay Pastef dara méttiwu leen dara feesu seen bët lu loolu yàq Sénégal moo leen tax a jóg. parce que man bëgg Pastef rek ñàkk jom la laa ko mën a jàppee bëgg Pastef wala patriote la rek man pour man ñàkk jom la. Azoura Fall nag xam nga ku sa ndey xamul fan la la juree ku sa ndey xamul fan la la juree xamul kuy sa baay loolu wax ak yow rek yàq bajo la déggoo ma de ku sa ndey xamul fu mu la juree wax ak yow rek yàq bajo la parce que dama xam ne yow boo amoon ndey ju baax ñu jur la fu baax. yaakaar naa ne boo xëyee war nga mën a tal leneen. gars yi nuyu naa leen ziar naa leen jox naa leen seen wàccuwaay yéen ñëpp mboolem koo xam ne génnoon na wax ci Azoura saaga woo xam ne am na 9 mois ne yoon da ko war a jàpp parce que saaga du yoon maa ngi laaj ci yéen ba xam kii dafa gën Azoura wala da koo gën a nekk sénégalais wala da koo gën a dëkk ci dëkk bi. lan moo tax moom mu mën a permettre lan moo ko permettre moom mu mën a saaga Azoura wala mu saaga patriote yëpp ndax nee na nekk patriote rek ñàkk jom la te billaahi wal kitaab bi sabaay ñoo ko ëpp jom sabaay barke alxuraan ñoo ko ëpp jom wallaahi la nga si ñoo ëpp sabaay jom ndax ba ñuy xeexal réew mi sabaaya ngay daal loolu sa wetu waajur wu jigéen ñu xeexal réew mi bañ kulunaa yi ñu bon ñëpp génn réew mi ñu jël réew mi teg ko ci roxo yu baax di jàpp sàcc si di wan sénégalais yi kon nag boo taxawee ne patriote nekk patriote rek ñàkk jom la kilifa diine yi nekk ci magistrat yi nekk ci juge yi nekk ci avocat yi nekk ci député yi nekk ci président de la république nekk ci premier ministre nekk ci nga ne loolu rek ñàkk jom la wëlbati ko dagg aw saaga jëmale ci Azoura yëkkati baat bu ñaaw ab cër bu ñaaw ci jigéen nga tudd ko te say wayjur am ko nga waroon a mën a suturaal say wayjur suturaal wayjuru jàmbur nga dagg saaga ci pénc mi te gisuma benn patriote bu ko tax naqarlu ko fii nag damaa ragal ne ñun patriote yi dañuy gënalante kumba am ndey ak kumba amul ndey kii nag ragal naa ne moom Azoura dana ko lijjantil boppam baa ñun yoon dina ko lijjantil boppam baa ñu lijjantil ko suñu bopp parce que kii dafa réew ku réew a ngi nii kon nag na ngeen xam ne kii Mame Mactar Gueye Jamra la ngeen toppee woon Mia Guissé war ngeen ko mën a toppe kii la ngeen toppe woon ndaw soosu Nogaye Kara la xuma ki toogoon ci télé bi di jàngale ni ñuy séyee baat yu ñaaw ya ma doon wax ba tax ngeen yóbbu ko ci yoon ñu jàpp ko kii war nañ koo mën a yóbbu ci yoon ñu jàpp ko parce que dégg ngeen kaddu yu ñaaw yi mu yëkkati ci penc mi ak mbooleem site internet yi mu ko waxee war nañ leen a sanctionné ku réew ko xamari ku ñàkki way jura ngi nii kon nag maa ngi wax ne yoon def liggéeyam ci jëmm ji comme que da ngeen di bañ saaga ci penc mi kii saaga na ci penc mi kii moom saaga na ci penc mi maa ngi xool nag réaction patriote yi ak réaction yenn apéris yu naafeq yi nga xam ne ñoo génnoon di publier ne naan jàpp Azoura Fall maa ngi xool seen réaction bu ngeen ci defut benn acte nag ñun di leen continuer di xeex ba dëgg jox ba jàpp dëgg tee ko suñu loxo parce que kii dafa génn saaga patriote yëmu ci mu saaga Azoura Fall te Azoura ko gën ndey gën ko bàyyi billaahi wal kitaabi kon nag yaakaar naa lii da koo doon ndax du benn yoon ñu koy def ab citoyen sénégalais te moom bu génnee saaga ñu dañ ko war a jàpp parce que dafa réew te buñ ko saagaa kenn du génn la tax ñu saaga ko kon nag yaakaar naa man xàmmeetuma sénégalais yi waaye jëmm ju réew a ngi nii jëmm ju xamadee ngi nii waaye baat yii nga wax dina la kuta seer lool da nga xam ne réewale képp ku koy jaay rek di nga gis ku la ko ëppale insha allahu rabbi masa mama ñaa wayu luy mel si ndax nii Mame Niang wala Mame Niang déedéet kay xaaral Mame Niang yaa woo nii déedéet kay xanaa waaw Mame Niang yow foo nekk de ba woo nii wala kii yow kii Mame la wala du Mame la ñaale Mame monsieur Prodac waaye yow monsieur Prodac foo nekk yow da ngaa jeex di ba jàmm la ndeysaan lu la dal ak moo la jàpp nii Mame Niang lu la jàpp ne ak ndeysaan masa ak baaxul fen duul dajale baaxul tax ba ay xale dee yaay di ñaan bàyyi di ñaan ne yàlla ñu yàlla atte ñu rey suñu doom
yàlla ñu yàlla àtteeg ñi taal suñu dëkk way Mame Mbaye Niang ndeysaan massa yow jeex nga de ay yow ndeysaan massa. lii mooy Sénégal barki Seydina Muhammad Sénégal booy seet réew bi gën a yées si réew mi mu ngi nii Fadam génn na def na vidéo suba keneen na def vidéo mën naa Modou Fall dina génn ku ne dina génn kan la ñuy défendre Wally Seck pourtant tey bisu tey bi ab bâtiment moo wàcc bâtiment boobu ndeysaan kenn xamu leen ay mën naa am sax ay néew di doon ay locataire a fa ne jéemu ñoo gëstu sax jaale leen xool ndax amuñu si amee blessure wala dara déedéet parce que dañoo yor réew moo xamante ni gars yi gëmuñu seen bopp waxuñu ngir triste ndaw ñi dañoo yàqu wala réew mi da déedéet dañuy wax ngir seen intérêt léegi Wally ban daraja la am wala ban garaat la am man nga saaga nga dee ngay funki moo ci am sëñ Assane Mbacke dañ koo tudd ci affaire yi muy am Mbacke ñun bokk ci ñun ñu ni patt waxuñu ci di suñu sëriñ di suñu lépp duñ défendre loolu ndax dañuy bàyyi justice mu def liggéeyam mais xoolal tey boo déggee Fadam ni muy débaawee da nga naan lan moo xew ay am nday li dal si kawam nangam nii as si ban domaine lañ ko bëggee ndax Wally Seck dafa tagg alxuraan bañ bëgg ko ndax Wally Seck dafa taxawal daara bañ bëgg ko ndax Wally Seck dafa jàngal nit ñi alxuraan bañ bëgg ko ndax Wally Seck li yonent bi indi woon ñu war seen roy ndax Wally Seck da cee liggéey lu tax moment bi Serigne Touba di samp ndaw ñi pour ñu gëm yàlla moment bi Alaaji Malick di samp ndaw ñi pour ñu gëmoo yàlla lan la Wally Seck nekk di dajale ndaw ñi ñuy gën di jaxasoo góor ak jigéen di tappaloo di col bu bon tey Wally Seck moom la ñuy convoqué ku ne jëfur génn di wax Fadam lu tax doo défendre yow néew di doole Fadam yow borom alal yi ngay défendre matin soir yéen daal da ngeen a bëgg Sénégal ñun ñu toog borom alal yi di am ñàkk gi di gën di am réew mi di alal ji demee côté ngeen di sàccante seen biir nga ne dañ siy noppi kenn du ci noppi Wally Seck bu ko yoon one day uy ji gënu fi kenn justice pour tout waaw safara mooyul kenn àjjana mooyul kenn jaamu yàlla moo fa yóbbuwaate teraa ngay àllaaxira teraa ngay àdduna liggéey teraa ngay àllaaxira jaamu yàlla xoolal naa féq bii rek kii la bëgg a gaaru lan moo waral rek ñu am ay ancien njiiti bon ay ancien njiiti soxor comme Thierno Alassane Sall xaw ma Alassane Sall xaw ma yow dangaa bon dangaa soxor dangaa iñaan yow bëggoo Sénégal réussir yow xam nga ne yàgg-yàgg ci kaso bi nga jëm xam nga loolu ndax dofoo xam nga li lay yoot amoo fenn fooy dem loolu ci télé français di wax di kasaw di wax di n'importe quoi Thierno Alassane Sall xaw ma yow lu tax nga bon lu tax nga soxor lu tax nga iñaan lu tax yéene woo Sénégal jàmm yow tey boo demee ba sa jubb bi feeñ nii Sénégal a tax bu doo war ak Sénégal sa jubb bi du feeñ sa bopp bu rëy bi du feeñ Sénégal moo tax nga nekk dara yow nga ne danga am xam-xam amoo dara xam-xamu tappale xam-xamu njub lan nga am xam-xam ku dul wax dëgg nga am yow bëggoo Sénégal avancé waaye bàyyi ñun ñu avancé loo suñu dëkk bi nga dem ba ci télé tubaab bi di wax di kasaw di wax di n'importe quoi yow mënoo jox nit ñi cër yow yaa ngi nii ay xale ndaw ñaari booy ndaw ñoo la woo face à face chiffre par chiffre pour ngeen toog waxtaane yow li nga yoroon courant bi nga yoroon problème yi nga yoroon nag yépp ci li nga doon liggéey ak yépp booy yi ne la kaay ñu toog ñu waxtaane ko ñu génne la chiffre par chiffre li nga fi def lépp ñu tegale ko ci kaw table nga daw nga dem ci télé tubaab bi di fen di wax di n'importe quoi respecté leen doomu aadama yi yéen ay baadoo la ngeen Macky Sall yow ak ñi ànd ak Macky Sall yéen ñëpp vous êtes des baadoo la Sénégal defal na leen teraanga ju ne yéen yërëmu leen askanu Sénégal ci li ñuy dund ñaata doomu sénégalais ñooy dee ci cancer ñaata doomu sénégalais ñooy dee ci ay feebar amuñu lan médecin yi baax amuñu hôpital yi baax amuñu jumtukaay baax amuñu liggéey yow nga toog ci télévision yi rek di fen di duul di dajale di wax di n'importe quoi yéen yàlla ne suñu àq dal lan moo waral rek ñu am ay ancien njiiti bon ay ancien njiiti soxor comme Thierno Alassane Sall xaw ma Alassane Sall xaw ma yow
dangaa bon dangaa soxor dangaa iñaan yow bëggoo Sénégal réussir yow xam nga ne yàgg-yàgg ci kaso bi nga jëm xam nga loolu ndax dofoo xam nga li lay yoot amoo fenn fooy dem loolu ci télé français di wax di kasaw di wax di n'importe quoi Thierno Alassane Sall la xaw ma yow lu tax nga bon lu tax nga soxor lu tax nga iñaan lu tax yéene woo Sénégal jàmm yow tey boo demee ba sa jubb bi feeñ nii Sénégal a tax bu la war ak Sénégal sa jubb bi du feeñ sa bopp bu rëy bi du feeñ Sénégal moo tax nga nekk dara yow nga ne danga am xam-xam amoo dara xam-xamu tappale xam-xamu jub lan nga am xam-xam ku dul wax dëgg nga am yow bëggoo Sénégal avancé waaye bàyyi ñun ñu avancé loo suñu dëkk bi nga dem ba ci télé tubaab bi di wax di kasaw di wax di n'importe quoi yow mënoo jox nit ñi cër yow yaa ngi nii ay xale ndaw ñaari booy ndaw ñoo la woo face à face chiffre par chiffre pour ngeen toog waxtaane yow li nga yoroon courant bi nga yoroon ah problème yi nga yoroon nag yëpp ci li nga doon liggéey gi yëpp booy ne la kaay ñu toog ñu waxtaanee ko ñu génne la chiffre par chiffre li nga fi def lépp ñu tegale ko ci kaw table nga daw nga dem ci télé tubaab bi di fen di wax di n'importe quoi respecté leen doomu aadama yi yéen ay baadoo la ngeen Macky Sall yow ak ñi ànd ak Macky Sall yéen ñëpp vous êtes des baadoo la Sénégal defal na leen teraanga ju ne yéen yërëmu leen askanu Sénégal ci li ñuy dund ñaata doomu sénégalais ñooy dee ci cancer ñaata doomu sénégalais ñooy dee ci ay feebar amuñu lan médecins yi baax amuñu hôpital yi baax amuñu jumtukaay baax amuñu liggéey yow nga toog ci télévision yi rek di fen di duul di dajale di wax di n'importe quoi yéen yàlla na ne suñu àq daal. gars yi nuyu naa leen ziar naa leen tey nag damaa ñëw di waxtaan ak benn artiste bu ñuy wax Ngaaka Blindé Ngaaka Blindé man dama lay jox ay conseil xam naa ne maa la mag sax dama lay jox ay conseil man nag du ma la nëbb sama dëgg wax dëgg yàlla du ma la diglu moom du ma la diglu waaye nag sa carrière bii nga nar a tay la Yérim damaa bëgg nga xool carrière yu Yérim moom fan la nekk ak nga laaj Yérim lu ko tee toog ci réew mi ay fen kon nag boo demee ba jël ay fen yi mu bind ci ab livre muy ay fen ñi ma ko jaay ci réew mi kenn bëggut a gis livre bi mu jox la na def ko son yow Yérim jënd na sa carrière de musical na la leer na nag jaay nga sa carrière Yérim Seck waaye nag jaay nga sa carrière ku jëtt jaay sa carrière xale bu ndaw nga sénégalais yi bëgg nañ la ñu ngi lay diglu ndëgg sarax gën la gasal nag tàbbi ci ñu maasale la na la wóor te leer la dox ñoo wax gënoo ñoo dëkk ci dëkk bi te képp ku ñu song la képp ku ñu fenal ñu duulal la barke Seydina Mohamed ku ñu fenal ñun ñu duulal la te danaa wér te wóor ne Yérim bu mënoon a yàq du la yónni musulaa def nawle ñim àndal ñëpp yàq na leen yow la yaa ci des dof loolu nag ba jël sa carrière jaay ko Yérim Seck man loolu laa lay koose wasalaam beneen bi ci topp mooy Dip yow la réew mi déglu gone yi nee nañ ko aay nga te dégg naa combat bi lu ne def nga ko ci très bien Dip sa carrière bu ko wanteer benn defeyaan Dip sa carrière yaa ko joobal sa bopp ba egsi fii nga egsi lépp lu yàlla bind sa jëb yi di nga ko am bul topp koo xam ne daa violé ci réew mi fen ci réew mi ba génn réew mi di jël ay boy yoo xam ne dañuy rab mais yeewuwuñ bëgg a jënd seen carrière te as weccet yow Dip bul dugg ci yooyu waaw ku am talent nga musuma laa gis musuma laa dégg waaye ku am talent nga te ku am caractère nga ku yamale sa bopp nga waaye nag yeneen booy yi nga xam ne dañuy jaamu alal nuñ ko amee baax na bàyyi leen ak sénégalais yi ñun nag ñi ngi fi képp ku ñu mas a song rek song nañ la amul sang amul pôle xeex nañ rek député xeex feek ministre xeex feek colonel xeex feek président xeex feek lu ne kon ab simple rappeur jaaxaluñu de barke Seydina Mohamed sa son bi nag laa yàkkamti mu génn lool man
ban jàmmaarloog yow ba nga xam ba xam ki ñu jënde jar na koom jëru ko. tey dangaa yàqal sa bopp dëgg la xale nga bëgg nga nekk policier bëgg nga nekk militaire bëgg nga nekk gendarme demal nga jàng ji ko ñu teg la ci aksi leer nañ que moo gën ngay tappale di wuruc di fen di duul di dajale ci xale bu tuuti gendarme yi jàpp la ba mënatoo wax fi nga taxaw rek ne cell gàcce la lii lu la ko jaral ci àddina sa yaay jur la am ci yow yaakaar sa baay jur la am ci yow yaakaar ne boo màggee di nga nekk doom juy tekki di nga nekk doom ji am jom doom ji am fulla doom ji am fayda dem liggéey ci dignement mais déedéet defoo ko déedéet defoo ko de li nga def mooy lan dem sol yére tenue militaire tenue policier tenue gendarme bañ a jàpp la nga war a def ñaata at ci kaso bi parce que li nga def nii délit la tey mën nga cee rey doomu jàmbur mën nga see sàcc doomu jàmbur mën nga cee def ay affaire yu garaaw ci tenue bi nga sol ndax li nga def délit bu rëy la léegi nag xoolal ñaata atit kaso yooyu ñu la war a tëj te nga nekk ndaw waroon na liggéey am xaalis takk jabar am famille bu baax xam nga li nga def nii amoon na benn waa ji ko defoon aussi koo xamante ne def na ñaata at douane ci la takk jabar ci la am ay doom ci la def lépp bu leen bëggee nekk policier wala gendarme wala lu mu mënti doon demal nga jàng ci ko ñu jàngal la niñ ci amee ngëm-ngëm bëgg ko def demal nga defi ko mais bul dem rek jël tenue dem soli benn tenue rek def yëpp dugal rek takk rek ok yow gendarme nga c'est facile gendarme yi policiers yi militaires yi dañoo am identifiant dañ leen identifier wala xamoo loolu dañ leen identifier xam ñun ñëpp kenn ku ci ne douane boobu ñaata at la def douane ah di ci sàcc di ci fen di ci wuruj di ci def yu kenn xamul mais jour ñu ko jàppee mu ngi ne ci kaso bi pourquoi ngeen di def lii surtout yow xale bu ndaw nga war a dem liggéey nga def lii nga yaakaar li say mbokk mën nañoo ñaan ba ñu bàyyi la déedéet parce que déli nga def infraction bu doy war nga def donc bàyyi leen ci xel ku bëgg dara da ngay dem liggéey ko jàng ji ko ba mu mokk nga def ko moo gën xoolal lii rek man bi ma gisee sa kanam gi dama la yërëm mu wóor na ma xale nga nga yàq sa àddina nii pourquoi pour des fen des bêtises dem leen ngeen liggéey ci dem leen ngeen ñafe daan seen doole dee leen ko ñaq bu leen nangu lu yomb baaxul. non dama xam Sénégal rek di nga gis ñu fi nekk fii naan la way nangam non loolu amul bu defee lu mu warta def quel que soit ses talents na nekk star planétaire dina wuji bu wujjee bu defee lu mu warta def yoon dina dal ci kawam. gaay waali ñëpp a ngi wax Simone gaay bindal leen waali yàlla na ko yàlla taxaw bindal leen ko loolu nga xam jot nañ coopéré wul yàlla na yàlla taxaw waali waaye yàlla na ko yàlla taxaw ci lii mu nekk nii di waaj a dugg nii gaay li yéeme na ñëpp a ngi ciy wax gaay bindaleen ci commentaire yi yàlla na yàlla taxaw Wally Seck Wally yàlla na ko yàlla taxaw de budul loolu ndungu siin la jëm gaay yàlla na yàlla taxaw Wally Seck budul loolu Wally Seck ndungu siin la jëm ndax dégg ngeen nee nañu Wally xaalis bu bëree moom ak doomu Amadou Ba bi Ibrahima Ba xaalis bu bëree lañ leen defaral virement ñoom sax dañoo choqué wu ci xaalis boobu naka la mënee ndax dañ koo liggéey wala liggéey wuñ ko gaay man damaa yéemu ci yàlla est-ce que xam ngeen benn affaire yàlla rek a xam de duma yàlla duma walliw est-ce que xam ngeen Wally du rëcc kaso bi Wally du rëcc de man je vois pas ban tànk la Wally di rëccee ndax ñoo ngi leen di toppee association en groupe criminel organisé loolu la leen procureur bi di toppee yéen Wally yërëm naa ko de gisul yaay gisul pap gisul mag bu jigéen bu koy taxaw
moo tax nit doylu daa am solo de doylu lu am importance la ci doomu aadama gars yi like le même su fekkente ne 100 francs rek ngay gagné ci sa àdduna 100 francs yemaleel sa ay soxla ci 100 francs boobu ndax Wally Seck mi woykat bu mag la ci li muy gagné ci woyam bi loolu rek mënoon na cee dund ba muy dee. ñoom ñëpp a toog xam nga lu tax ñoom Balla Gaye yëngatuñu ñoom Eumeu Sène ñoom Modou Lo mbëri yoo xam ne ñu mel ni ñoom Ama Baldé ak quelques mbër nii rappeurs yi tamit ñenn ñi gis ngeen am ñoo xam ne yënguñu peut-être Dip ngeen di gis ku mel ni Dip peut-être ak ñenn ñi am na sax benn rappeur boo xam ne moom nervi la woon ci wetu Amadou Sall nekkoon benn boy boo xam ne dañ ko moom saay-saay la xam ngeen tuur bi Dof Ndey seen gis même yeneen rappeurs yi sax tellement que dañu gis ay top seeni biir yeneen mbër yi tellement dañu gis ay top seeni biir ba ñoom dañu mujjee toog absteniru seen gis mu doon période bu difficile parce que ñu ngi gënoon ci pandémie Covid-19 bu leen fàttee ni Sénégal dafa gën ci pandémie bi tak mu plongé wu ci benn chaos boo xam ne complot la bu ñu préparé Sénégal c'est-à-dire que au lieu que mu dund Covid bi kese dafa dund Covid-19 ak Covid politique Covid politique bi mu coûté ñu 3 ans te wu leen ma de Covid politique bi mooy complot dossier Ousmane Sonko Adji Sarr boobu Covid politique ngeen koy tuddee wala Covid APR tuddee leen ko Covid politique wala Covid APR beneen pandémie la boo xam ne moo ñu gën a coûté ay mort sax Covid-19 bi bilan Covid politique APR bi moo ëpp ay mort Covid-19 bi d'accord ngeen na loolu xam nga loolu kenn ci yéen du ma weddil loolu ndax Covid-19 bi chiffre yu ñu leen doon jox sax c'était juste falsifié pour tiital gars yi bu ñu gën comme ça ñoom ñu gën a continuer di pàccoo parce que chiffre yoo xam ne mun nañ ci douter c'est pas exact man yàgg naa leen wax ni chiffre yi exactuñu te jamono yooyu maa ngi Paris ma leen di wax ni chiffre yi du ay chiffres yu exact et que waxoon naa leen di maladie bi du maladie africaine wax naa leen di maladie gi du def feu Afrique te loolu bu ma ko waxee fekk sax DJ Raoul gëndut wax naa leen maladie gi man mi sa jàpp na ma bu ma jàppee ba ma faju ba tane si laa leen waxee bii du feebar nit ku ñuul pali moo ko gëni sévère fuuf moo ko gëni soxor soo gisee lu tax mu rey nasaraan yi ñu bëre nasaraan yi feebar yu mel ni pali du seeni feebar bu leen jàppee dañuy gaaw a dee dañu fragile ñun dañu yàgg dund ak pali suñu système immunitaire gi dafa dëgër côté boobu noonu ce qui fait que Covid bi ñoom xamoon nañu ni Covid bi du def feu Afrique looloo taxoon nag ñi imposé woon en Afrique une guerre de l'information pour que africains yi bu ñu gën dem liggéey parce que instant la ñoom seen population yëpp ragal tëju di dee africains yi bu ñu gëndoon liggéey écart bi amoon économiquement géopolitiquement géostratégiquement scientifiquement politiquement entre ñun ak ñoom dañ koy rétrécir loolu lañ doon bañ loolu te ñu def benn campagne de désinformation jaarale ko ci Nations Unies Antonio Guterres secrétaire général des Nations Unies mu gën di wax ni mois yi ñëw nii hécatombe humaine mooy am Afrique ñu bëri nañu dee comme ay mouches parce que africains yi jëluñ seen dispositif loolu c'était juste pour créer psychose pour que africains yi bu ñu liggéey yeneen dirigeants africains yi xam nga nekk foofu ci laxisme ba du ñu liggéey des lanceurs d'alerte yu mel ni man gën naa jox leen ay consignes waxoon naa naan leen tulukuna naan leen aloe vera wax naa leen naan leen jinjeer gu bëri et c'est dëgg te da ngeen di lépp ngeen def si lingom bu bëri lekk leen kaani dara du leen dal waxoon naa leen ko fii nii. dem leen sama compte Facebook di ngeen gis yooyu yëpp yu may wax malheureusement dañu dox suñu maayin à la fin Covid bi lan la def Afrique lu ñeen wax yëpp da koy def Afrique lu mu def Italie par jour sax defu ko Afrique lu mu def France par jour defu ko at bi yëpp Sénégal non France demi jour lu mu def France demi jour defu ko Sénégal at bi yëpp seen dëgg seen njiit yi tamit ñi profité aussi di joxe ay chiffres di gonfler ay chiffres ñu bëre si yéen gëndoo leen ngeen tëju ñu jël seen force Covid-19 di ko partager seeni biir ñoom wali mbëri yi artistes yi politiciens yi ñoom la. seen dëgg ñoom la
c'est que Cheikh Anta Diop ñun dañu réeree ak moom Cheikh Anta Diop yàgg na man depuis bu ma dogloo Cheikh Anta Diop mais lire ay livres am si laa commencé minimiser pensée nasaraan yi si laa amee jàmm parce que Cheikh Anta Diop dafa wax ni dëgg pour mu doon dëgg ba nit ku ñuul nangu ni lii mooy dëgg faa mu gën si lamiñ nit ku weex ce qui fait que ñun jamono yu ngeen doon wax affaire bi nu mu demee kenn nangu ñu déglu booy buzz la ñuy wut di ñu jaawale ak ñoom Wally Seck ñoom Wally ñoo soxla buzz un révolutionnaire lu muy doy buzz voix am lay bëgg rek gars yi comprendre ko xam lu muy wax lan la ñu saisir ko parce que objectifu révolutionnaire mooy askanom yeewu jël responsabilité am ba libéré wu totalement loolu mooy objectif révolutionnaire soxlawul buzz mais bu ñu doon wax ak yéen puisque réewum buzz ngeen ne parce que Sénégal mooy dëkku buzz jaral na gars yi reyante yaxante saagante wàññiwante bañante ku doon wax rek ngeen jaawale ko ak borom buzz yi tellement que on est devenu des incompris que dañuy mujjee nekk ci benn décalage dañuy mujjee nekk ay décalage ak yéen dañu mujjee nekk ci benn décalage bu garaaw ak yéen ñu bëri si yéen comprendre la ñun lu ñu bëgg fa la ñuy jëm lan la ñuy def lan lu ñuy wax lan la ñeneen ñi sax dañuy wax da ngeen bëri wax gis naa fi sax kenn ku ñëw wax defarul réew gis nga ma koy laaj est-ce que ay muuma ak ay gumba mës nañu defar réew kay dañuy koy waxtaane di ko pencoo di génne ay wax yu sell yu baax ba di mujjee defar réew mi et puis di ñëw di wax nit ki demal def lii demal liggéey muy mel ni sa baay moo koy fay sa ndey moo koy fay dañoo wax ni ñun liggéeyuñu andil ma sa baay ma fay ko andil ma sa ndey ma fay ko yow sa ñëwal ma fay la doomu xaram merci beaucoup nañu continuer ñeen ñi nekk ci suuf voilà et puis xaar leen ma wax naa leen fii ku fi ñëw na nga moytu man duma gaay de gaay yu ngeen di yëg ci seen live di commenter lu leen neex ngeen dem man lépp laay gis te lépp laay lijjanti foofu laa toll lépp laay lijjanti tollu ma fu may waxee c'est pas grave lu garaawul boo nekkoon paa sax nga ñëw commenter fii man xaw ma paa nga bu fekkee meer nga xaw ma ko su ma ko xamoon sax dinaa roof sa ndey kuur ba nga xam ni dëgg-dëgg fii du sa place voilà merci beaucoup de toute façon duñ ma bu leen defee ne nañ ma divertir de non c'est impossible ils sont très petits pour me divertir dama leen corriger rek ma bàyyi après man ma continuer su jaree ñëw ma corriger waat leen ma ñëwaat yéen mi nekk ci suuf da ngeen tapoter man mënuñu ma distraire c'est impossible parce que maa leen ëpp xel maa leen mag seeni baay mag seeni ndey voilà donc pour wax leen ni en gros loolu lañ fi defoon léegi gisoo leen kenn ci ñoom artistes yi ci mbër yi ñu jógoon di leen défendre quelques artistes ñoo nekkoon seen ñoo xam ne lekkuñu ci xaalis bi léegi booyee ñu leen di fii rey di leen jiiñ lu ne jàpp Fulbert Sambou DJ Badji François Mankago rey plus de 70 jeunes seen artistes yi ñoo xam ne ñoom ñooy seen porteur de voix ñoom ñoo leen war a protéger yéen a nekkoon seeni fans bu ñu wootee concert yéenay dem mbëri bu ñuy bëree yéenay dem yéen jeunesse bi ngeen nekk ci révolution ñu wan leen gannaaw nekk ci seeni intérêt personnel est-ce que dëggu leen ma de parce que xam ngeen lu tax ñemewu ñu leen xeex yéen ñemewu ñu ñëw ranger wu ci yéen parce que gars yi dañ leen jënd ñoom ñëpp Wally Seck mi ci la bokk am nañu yéen ci yéen ñu bëri ñu doon wax way Wally Seck kii xam nga mooy loolu sangam nangam du patriote dëgg la lu ngeen wax dëgg la du patriote voilà du patriote seen dëgg c'est parce que jamono yooyu ci lii la nekkoon ci yii nii yu ngi koy waaja woo nii te ñun jot nañu ay notification bu yàgg ñi Amadou Sall ak Macky Sall ak kii kay ak Wally Seck am na lu ñu sekk gars ñu ngi doon wax aw ay wàllum jaay oto ñeneen ñu ngi wax jaayum ay parking oto ay acte entreprise fictive gars yi ñu ngi si doon wax am na ñoo xam ne jot nañu alerte bu yàgg ni Wally Seck
ak Amadou Sall dañuy liggéey discrètement ci business boo xam ne sans respecter les circuits normaux parce que dëkk day am ay normes dëkk day am ay règles mais ils n'ont pas respecté ces règles là on a reçu les notifications très tôt la ñu jot notification yi très tôt la ñu jot notification léegi nit boo xam ne mu ngi doon business ak doomu président mu ngi ànd ak kuréel gaay di business bu ñuy rey sénégalais yi yoonam nekku ci du ko lijjante parce que moom xaalis lay lijjante gis nga loolu mooy problème der gu ñuul loolu mooy problème nit ku ñuul c'est-à-dire que xaalis jaral na ko mu jaay africain yëpp te pourtant booy li ñu fi doon xeex fi pour dignité der gu ñuul la pour dignité Afrique la pour génnee Sénégal ci situation bu mu ne mais ñoom des porteurs de voix des influenceurs des artistes waxuñu ci parce que lan la ñu ngi laal ci koppoor gi ñu ngi sëgg di lekk di mëx di lekk di naan di lekk ba suur ñemewuñu ci wax dañuy préférer trahir la nation trahir seeni réew que di gën wax dëgg di dénoncer léegi nag ñeen ñi seen fans yi ñu bëgg ñi bàyyi leen tout tranquille bàyyi leen doomu jàmbur parce qu'il est beau parce qu'il est plus beau que toi parce que moo la ëpp xaalis moo la gëni tekki mais man jëluma xaalis Sénégal moom lu tax du yem ci xaalis musikom lu tax du yem ci xaalisu papom ak héritage bala papom bàyyi ko ci musique xam nga loolu bu ko defoon kenn du ko lijjanti parce que man dama yem ci sama pauvreté sama misère te pourtant ma le fils de Amadou Ba doomu Amadou Julde Ba xaalis ak doomu Macky Sall xanaa kay déedéet waaye yow damay bëgg a jommi wala Amadou Julde Ba bi yor taat bu rëy bi biir bu rëy bi xanaa kay déedéet kay Amadou Ba bi wonte boy wonte boy uy wonte boy uy déedéet kay Amadou Ba ton fils sa doom moo lëkkaloo kan doomu Macky Sall moom la ñuy wax fii doomu Macky Sall Amadou Ba ak lan chauffeuru Amadou Julde Ba ñu bokk benn société di ko liggéey ku ne am ci sa part kon kii maa ngi door a comprendre lu tax Sénégal pauvre ndeysaan maa ngi door a xam na lan moo tax sénégalais amu leen woon a liggéey ndeysaan yéen kay li takkee nga ngeen mooy ci Ousmane Sonko teewu koo bàyyi rek sénégalais maa ngi door a comprendre lu tax ngeen ne Ousmane Sonko mbir mi du kenn yow kese la ndax Ousmane Sonko daf leen a génnal sàcc yi moo tax ndeysaan Ousmane Sonko daf leen a génnal bandi lii moo taxoon kay Amadou Ba mu ne si vous gagnez cette élection vous avez votre maison lii moo ko waraloon Amadou noo ko waxoon de keroog bi ñu koy bi mu kii invité gars ñi woo gars ñi ci benn bureau bu ngand ne leen si vous gagnez cette élection vous avez chacun de vous votre maison kenn ku ci nekk sa si yow di nga am sa kër nii la ko defee kon lii moo taxoon ndeysaan doom ji la doon protégé ndeysaan doom ji la doon jàppale ndeysaan waaye Ousmane Sonko yaa xarañ yow ak sa ministre yi yow ak sa justice bi waaye kenn du justice Sénégal gi yéen a ngi liggéey lu mucc ayib jamono ji pop te loolu tel rajax les voleurs les sàcc les bandits les wuyu les kacapan les gaynde les bandits les doom lii moo takkee Amadou Ba moom këram gi dafa rafet am ascenseur am piscine bu gànn kër Amadou Julde Ba